yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne. taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw ndaanaan wallaay ndaanaan ndaanaan wallaay ndaanaan ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh xeraw looti leen ma xibaar leen di woote kaay leen ku yegsi rek feex ku yàlla baaxal mayam du jeexal leer na Sénégal cabinet Tawfekh ma dem ba Kaolack laaj ka fa gën nag ñu tegtal ma nag ci borom Tawfekh Latmingué laa jëm dëkku cosaanam ku ñëw ba fii xam li waral Tawfekh coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bi di cabinet Tawfekh TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. cabinet Tawfekh TV ñëwaat na ak yéen ci seen beneen émission secret Serigne Malick Sall ñu ñëw tey pour waxtaan ak yéen ci secret bu am solo bi ngeen gis ñi koy liggéey waaye balaa loolu itam dinañ waxtaan ak yéen ci liggéey bi ak nii mu tëddee waaye itam liggéey bi ak yi nga xamante ne bii aju na ci lu jëm ci wàllu liggéey bi waaye jëmmi bëy yan secret lañ ci mën a def incha allah rabbi dinañ ci ñëw waxtaan ci ak yéen waaye itam am na gàllaaj yi ñuy liggéey mu jëm ci lu jëm ci wàllu xarum tabaski yi lu jëm ci wàllu kaaraange kër itam incha allah rabbi ñu ngi koy liggéey kon incha allah numéro yooyu di affiché incha allah képp ku ci bëgg rek numéro yooyu ci lay jokkoo ak ñun
boo ki tey nag ñu bëgg a waxtaanee lu am solo xam naa du yàgg mooy ñëw ak yéen rek ci secret bi lii nag ñu ngi koy liggéey jëmale ko ci lu jëm ci wàllu àndandoo boroom wàllu àndandoo mooy li ko sonal jigéen lañ koy liggéeyal mu bëri ay gàllankoor ay teq-teq yu feeñ ci ay mbiram ñu ñëw pour def li nga xamante ne bii moom mooy secret bi gis ngeen bëy wi comme niñ ko defee am na luñ ko nàndal liñ ko nàndal ay ayatul quran la pour ñuy déglu mën ko comprendre waaye gannaaw ba loolu yëpp féetee boor li nga xamante ne bii moo ci topp itam mooy lewetal nañ ko gis ngeen ne lewetal nañ ko waaye itam dana am liñ ci liggéey bu ko defee man ko jox ñi nga xamante ne bi ñooy ñu ko yittewoo loolu itam dina doon lu am solo ñoo bàyyi ci xel ba ca njëkk nag ñu wax laan tuuti rek ci lu jëm ci wàllu àndandoo gàllankoor yi nga xam ne dina koy def di ko gàllankoor doomu aadama bi nit ki bëri lu muy yaakaar muy tas loolu xeet la yuy am ci wàllu àndandoo nit ki bëri lu muy yaakaar muy tas xeet la yuy am ci wàllu àndandoo nit ki di wax ak nit lu jëm ci wàllu sëy ba déggoo ci kàddu wax ak nit ki ba déggoo ci kàddu danaa ñëw bés sàngam pour waxtaan ak say mbokk pour ñu may ma la bés ba jot mu am lu ko fausité loolu xeet la yuy am ci liggéey yu mel ni ñu ko ciy liggéey mbaa sax nga gis couple boo xam ne ñàkk déggoo boobu mooy feeñ ba nga xam ne pour sëy am seen diggante maanaam pour déggoo am seen diggante dafay doon problème te ay wéy dencante lañ bu ñu sureewee mën nañoo nekk ci jàmm waaye bu fekkee ne dem nañu ba bokk kër gi nag war koo dund ñu am jafe-jafe ci bëri loo xamante ni bi ñàkk déggoo moo koy waral kon dañuy jël secret bi liggéeyal leen ko waaye nag bu boobaa liñ bind ba defaral ko bëy bi mu naan ko dana am lenn lu ci soppeeku ci côté boobu kon loolu nañ ci bàyyi xel xam ne wuute dina am ci côté boobu kon la ca njëkk rek mooy wax leen ne lii ci liggéey yu mag ñi la bokk ci liggéey yu mag ñi la bokk léegi nag mu amaat tam jëmi bëy bi lii ngeen gis nii dañ ciy liggéey itam lu jëm ci wàllu bayre am na sax lool danañ ko maye ci secret bi képp koo xamante ne bii bind nga basmala 70 fois di limu kun nga bind fatiha ba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nga baamtu ko fukki yoon ak ñeent ak lay des ci yaasin bi ci fatiha bi daa di ut ci deru bëy bi nga defaree ko ndomba loolu it bayre bu am solo la waaye ba tey itam ci wàllu bëy bi itam ñu liggéey am na ci beneen yoon boo xamante ne bii itam dañ ko ciy liggéey ci lu jëm ci wàllu kiis loolu xeetu yoon la buy am yoo xam ne képp koo xamante bi yàlla dogal na nga jëfandikoo lii sun borom dina la ci defal tawfeex bu baax lii nag ñi liggéey maanaam secret bii ñu liggéey li ko waral mooy dafa am kenn koo xam ne jigéen la waaye mbokk la ci ñun moom lañ doon liggéeyal secret bii ci ay gàllankooram ay xat-xatam ñu ñëwaat ci beneen anam itam mooy secret Serigne Macky Sall baaxoowul di wax tur waaye danañ melal ba ñëpp xam ne lii kat nii la tëddee kon ñu bàyyi ci xel moo tax kiñ koy defal duñ ko tudd waaye ñi fàttali na tey la lan dimanche demoo ak 15 juin 2025 ñu ngi tourné vidéo bi 19h pour ñu xam ne lii vidéo bi tey ji lañ ko tourné ci dimanche ji ñàkkut yéen ci altine ji ngeen koy seetaan incha allah rabbi waaye daal secret bu am solo la ñi man ko cee def beneen bi itam mooy bëy ci jëmi boppam am na li ñuy liggéey nii bi ñu ko liggéeyee moom itam daal di koy defar ba tey moom it li ñuy bind dana wuute ak liñ bind ci lii suñ ko nàndal dañ koy def juróom-ñaari saam bu ne ñu jàng ci laqad jaakum amana rasul falaxeeg naa si bu ci nekk 99 fois boobu itam buñ paree dañ koy génnee sarax
waaye jël bopp bi nag am na téere boo xam ne ci lañ koy dugal ci bopp bi daal di koy am fuñ ko suul boobu diggante incha allah rabbi dee rek moo leen di tàqale mbokk yi kon xam nga ne lii lu am solo la kon lii lu am solo la di leen jégalu tey ci seddaay bi dafa am lu ñu dab rek ci diggante bi moo tax mënuñoo développé ci émission bi te fekk jaadu programme woon nañ liggéey bi loolu mooy li xew kon ñu ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex defal ñu taysiir waaye defal ñu mbir mu jub ak aaju ju faju di ñaan itam ki nga xamante ni moom lañ ñuy defar secret bi itam suñu borom faj ci aajoom ba lépp loo xamante ni soxlaam la yàlla defal ko ci ndam léegi nag bu yëpp weesoo incha allah rabbi danañu ko jox moom mbokk mi dana am canga duñ ko jox du ñàkk wala wirde yuñ ko wir daal pour incha allah bi yàlla defal ko tawfeex ba nga xamante ne bii lu mel noonu ci ay gàllankooram yàlla dina ko saafara kon yéen ñi ñuy seetaan ñu ngi leen di wax ngeen abonné ndax abonné yi mooy tax lépp lu ñu dugal rek ngeen jot ci lii lañ leen andiloon xanaa di wax rek ne ba tey liste bag yi mu ngi continuer ubbi nañu liste yi ba tey ubbi nañu liste yi yàlla na yàlla defal ñu tawfeex waaye defal ñu taysiir ak mbir mu jub ak aajo ji faju waaye itam lépp loo xamante ni bii bëgg-bëgg la yàlla na yàlla may ñu ci ndam lu fuuxee njort waaye itam incha allah rabbi ñi nga xamante ne bii itam ñu ngi def bac technique bi ni ki suba maanaam tey ci altine ji yàlla na yàlla may leen ndam bu gënee ci ñoom ci premier tour yi te ñu yëg na nit ki lépp lu muy def ñaanal yàlla mu gën ci yow boo ko defee rek yàlla mën na la ca defal tawfeex kon jërë ngeen jëf mbokk yi di leen jéggulaat bu baax ci ni mu demee di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex defal ñu taysiir faj aaju yëpp bi jaay rasul alayhi salaam Ibrahima Sall ma nekkoon ci caméra bi en même temps mooy ki monté vidéo bi di jaajëfal ñi ñu doon jàppale ci liggéey bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak métit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne